Idi moo nekk di wax nii. Agatha am na borom. ku nekk li ci wërsëgam mu jot ko c'est ça le projet Pastef kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant xam naa ni namoon ngeen ñu waaye ñoo leen raw kon waa Sédhiou namoon naa leen asalaamaaleykum. Merci Sédhiou. Bassirou Diomaye Faye yow waxal ak ñoom ci xam ko ci war a tuddee maa lay kontaane man na bi mon frère ci Sédhiou parce que dafay jugee de xoole ca Kolda fii si Sédhiou parce que dafay jugee de xoole ca Kolda loolu président Bassirou Diomaye Faye correction ñu permettre la bu couper gis ci Sédhiou ni xam naa ne lu ko raw lay amee fële ca fan jëm fàtte naa tur bu ñëwaatee naa ko loolu le combat de président Bassirou Diomaye Faye cinquième président ANICER le président Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ñi ci Sédhiou da ko départagé combat de président Bassirou Diomaye Faye ñu ni fas yéene jóge Sédhiou dem fële ca Kolda ngi noonu Tata Aïda Mbodj ngi noonu Aïda Mbodj mi ngi noonu ñu fas yéene jóge fii ci Sédhiou ñu fas yéene jóge fii ci Sédhiou ñu fas yéene jóge fii ci Sédhiou noonu waa Sédhiou yëpp génn nañ comme ni mu amee dem ba léegi rek comme ni muy amee dem ba léegi fépp fu mu génn ci Casamance doomu aadama yi génn ndeysaan li ma gën a jaaxal ak koor gi wallaahi suñu yére yi dafa koy xepp xepp ndox tàngoor da ngay yaakaar ni sax nit ñi dañoo sottee koo ndox fekk ab tàngoor la fekk leen ci weeru koor terewul loolu yëpp li muy métti métti jégalu frère terewul loolu yëpp li muy métti métti ñu ñëw ànd ak le combat de président Ousmane Sonko ànd seeg la coalition Diomaye président sànq dégg ngeen maag jigéen ñi nee naa leen yéen ñi est-ce que woor ngeen sax woor gi ak naaj bi ni mu tàngee ngeen topp ci cortège bi di daw ñu ne ma le président Ousmane Sonko moo ñu ko jaral kon na ko jaro ko jar numéro bàyyi noonu maa ngi leen koy fàttali ci suuf moo xam Orange Money la moo xam Wave la moo xam crédit la moo xam connexion la Now président Ousmane Sonko yaa yóbbu Boy Dakar fu nekk woon ak yow Boy Dakar bu xam Sédhiou woon ak yow Boy Dakar bu xam Vélingara woon ak yow Boy Dakar bu xam Cap Skirring waaye
toi yaa tax ma xam leen noonu sama gars yi le combat du président Bassirou Diomaye Faye ànd seeg la coalition Diomaye président Diomaye moom mi ngi doon génn ba léegi loolu mi dafa bëri tellement pour nga jaar seen biir dem tey nag may ma jàll wala nga avancé ma jàll waa kay jaayam doon jaay ñu Sédhiou ñu bëgg a xam fu combat bi toll président Bassirou Diomaye Diakhar Faye président Bassirou Diomaye Faye Dem jauh kan? Oke. Akhirnya sampai baca lah. Boy, dohlen. Boy, pun kesu orang tanya dah. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugal leen connexion rek connexion bi yàlla xam ne sax mu ngi gënal bu sañoon lépp lu fi am ñu war leen ko sañoon dara du fi am ñu leen yàlla xam ne ko ñun moom ñu ngi fekk lépp nag ñu ci biir combat bi kon yaakaar naa laaj bi ñuy def yéen a tax ñu koy def yéen dañuy bëgg découvriral di leen wan li fi xew ndax lu mat ñeenti at a ngi nii ngeen ñuy topp suñu compte TikTok ñu ngi wax ngeen ñuy flow dañuy partager dañuy abonné combat biñ doon xeex mu nekk ci fin bi ñu mën a wàcc si terrain bi di continuer di leen wan moo tax la combat la ko malam lay waru kira aja bola aja sama gaay no ba ta ko la ñu wa wacce am rew na way kër sa da bari no combat de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd seeg la coalition Diomaye président ñu ngi ci Sédhiou ñu ngi nii Sédhiou di génn Sédhiou le président Ousmane Sonko nag jàll na benn alerte parce que am na ay économies gars yi bëgg nañ ñu ko ci yoon bi waa Mbiro Bayi président Ousmane Sonko am na information ni dinañ jéem a ko ci yoon bi waaye nag la ma leen waxoon Pikine rek laa leen di waxaat kuy jàkkaarloog gendarme di jàkkaarloog police ñuy door say frère ay bal réel ñuy daanu faale woo lool yaakaar naa kon doo ragal say moroomu civil yoo xamante ni ay jaasee te paaka la ñuy yor li nga noonu ñu ragaluñu loolu ba wàcc si terrain bi jotee di front dañ daan wàcc jàkkaarloog gendarmerie ak police di ko defanteeg ñoom ba mu neex kon tey suñuy moroomu civil bu ñu attaqué xeex ba day gën a neex waaye le président Ousmane Sonko sànq wax na lu am solo gendarmerie bi muy romb booy di leen yuuxoo président Ousmane Sonko ne leen déedéet les jeunes yuuxu leen da leen bàyyi leen li ngeen di def ñii bu leen yuuxu parce que dañoo nekk ci seen liggéey di liggéey kon bu leen yuuxu te pourtant gendarmerie boobu le président Ousmane Sonko di défendre
gendarmerie boobu moom moo tojoon ay veeru le président Ousmane Sonko pare-brisam gendarmerie boobu mi ngi noonu gis nga seen camp baa ngi nii gendarmerie boobu moom moo doonoon gendarmerie bi nga xamante ni moom moo doon malmené le président Ousmane Sonko di ko jëlee fële ca côté Tamba di ko yóbbu cité Kër Gorgui gendarmerie boobu moom moo jëloon li nga xamante ni moom mooy ay passeport président Ousmane Sonko carte d'identité ak li nga xamante ni moom mooy ay armam photo ko publier ko dugal ko ci réseaux sociaux yi ñëpp gis ko gendarmerie boobu tey moom la le président Ousmane Sonko taxaw di leen défendre wallahi kon góor gaa ngi wallahi kon waa jaa ngi waaw bu ko neexoon booy du yuuxoo gendarmerie du leen sax faale mu continuer discours am mais da leen a yuuxu ba booy wuyu ko mu ne leen déedéet bu leen yuuxu bu leen yuuxu ñii seen liggéey la ñuy def ñii seen liggéey la ñuy def bu leen yuuxu mu doon acte bu neex mu doon loo xamante ni lu sedd sama xol la waaye boobu loxo baa ngi ca kaw mu simal leen pro bëgguma wax sax den yàqal moo tax ma bàyyi ko noonu mais le président Ousmane Sonko ca xol bu rafet ja le président Ousmane Sonko sa jikko ji rafet ja le président Ousmane Sonko mi ngi noonu kon gars yi ñu ngi nii fii si Kolda jërë ngeen jëf patriote yi connexion baa ngi ñëw xaalis baa ngi ñëw jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf patriote yi waa diaspora bi waa Sénégal mais campagne bi nag waa Sénégal ñoo ma gën a sot waaw campagne bi waa Sénégal ñoo ma gën a sot waaw parce que bariwul xam nga xaaral ma dem lijjanti ci lu ma lekk mais ku yor téeméer seddoo ko ak yow jox la 250 kooku gor la waaw tey joxe 30 000 ak 40 000 ak 50 000 amaana koog suñu borom dimbali na ko ba am ko mën ko joxe mais am na ñoo xamante ne tey ñu ngi joxe te amuñu ko wallahi lazim ñu ngi leen di kontaanee ñu ngi leen di kontaanee les patriotes seen frère Boy Dakar ñu ngi leen di jaajëfal seen frère Boy Dakar ñu ngi leen di jaajëfal seen frère Boy Dakar ñu ngi leen di jaajëfal loolu léegi loolu sama gaay la batterie président Ousmane Sonko la batterie président Ousmane Sonko waaye ngay jël territoire bi fis la batterie président Ousmane Sonko fii ci Sédhiou fii ci Sédhiou laay baa ngi may jaay rek tapoter partager mais noonu seen frère Boy Dakar ngeen ci àndal tapoter partager live Pentagon tapoter partager président Ousmane Sonko mi ngi ci biir oto bi ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd seeg la coalition Diomaye président ñu ngi fii si Sédhiou parce que see jugee dem fële ca Bignona mais ragal naa ni dinañ xaar fii ba ndogu parce que actuellement il est 18h58 te yaakaar naa ni Sédhiou ak Bignona su ma juumul jegeewul gëm naa ni dinañ fi toog ba ndogu ba pare soog a continuer en tout cas daal oto yaa ngi nii taxaw président Ousmane Sonko mi ngi nii taxaw mu ne non sorewul kon moom nee na sorewul noonu la foule est là suñu frère Azoura Fall borom drapeau bi mi noonu suñu frère Azoura Fall borom drapeau bi mi noonu sama gaay ñaanal leen ma tey sama power bank bi baax tey ñaanal leen ma sama power bank bi baax waa jama ko jaayan démb dama kaa woo ndeysaan moom tamit mu doon borom baax ma ne ko power bank bi nga ma jaay baaxul
yàlla def far ñu am di place mu jox ma numéro place bi ma dem fa ñoom tamit ndeysaan ñu jox ma beneen power bank ndakate borom place ba patriote bu mag la ba may dem place am di ko woo sax ma nga président Ousmane Sonko toog mu ne ma booy waxal loo bëgg ñu jox la ko boo paree nga dem doon patriote bu mag ndeysaan bu power bank bi baaxee ba tey da ngeen am live bi mbaa du ngeen ma fi bàyyi sama bis bàyyi noonu di dem waaye xanaa sañu leen lool Ousmane Sonko gaa yi yaakaar naa ne dañuy toog kon dogo tey combat bi suma ci tiit mooy bu fi président Ousmane Sonko nekkul moom laa xam ne gaa yi mën nañoo jaawale itinéraire bi te président Ousmane Sonko moom bu fi nekkee itinéraire bi moom du jaxasoo comme da ngeen a avancé ba si kanam waaw président moom bu fi nekkee lu mu ci ndax moo mën na coordonner boppam ndax le président mën na coordonner boppam moo tax mu xam fa mu jëm nag dañuy topp ci ginnaaw sëriñ bi fu mu ne fa la rek fa la fu mu ne fa la rek fa la danga la gayaan yëpp taw ba am rek incha allah yaa yëpp am rek yaa yëpp followers si booy Dakar yi la followers si booy Dakar yi foo dem ci Sénégal fekk leen fa parce que man maay Sénégal ndeysaan wax nga dëgg ndam rek gaan day baax incha allah merci yaa yëpp ñu noonu gaay ndam rek day baax gaay incha allah yaa yëpp ñu noonu combat bi mi ngi def ndànk dama xamul gaay luy seen programme dama xamul gaay luy seen programme dama xamul gaay lan moo nekk ci programme bi xamul gaay lan moo nekk ci programme bi yéen toog yéen wala wax nga dëgg ñuy garé la day garé ñu ngi fanati sax fàtte naa dëkk ba ñu ngi fanati booy nu mu tudd Sédhiou ñu ngi Sédhiou gaay ñu ngi Sédhiou Bamba wër na yàlla garé Bamba fii sa yére yi day ñax too xep comme si que da ngaa sottee ko ndox loolu mën nga boole di waay si télé bi di daw naan ñun la ñuy liggéey caaxaanu mi ngi noonu la convoi de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la convoi de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi noonu ñu ngi fii ci Sédhiou ñu ngi fii ci Sédhiou sama gaay bien taxawu lépp jaam ay taw rek ne gaay sama bis mooy mujjee ñëw parce que moo yëpp garde corps yi kon gars yi ñu ngi nii di accélérer pour dem Sédhiou convoi bi accéléré na seen ngeen ko le président xam na ni bu dox ndànk nit ñi duñ fa jógee la convoi est là nii noonu la convoi est là nii noonu la convoi est là Konte Max Kaama Kaala ganu sama gars yi convoi bi accéléré na man sama bis moo nekk nii bis bi climatiseur la Konte Max booy Dakar climatiseur la laal booy Dakar Konte Max climatiseur la laal aja yéegal mu gaaw yéegal booy Dakar climatiseur la laal avancé booy Dakar climatiseur la laal mi ngi noonu waaw suñu caméraman garde corps yi ma ne ko booy Dakar climatiseur la laal barki yàlla boo xam ne sama gars namoon naa leen de gëj naa fi barki yàlla mbaa yéen si jaamu rek noonu gars yi direction